مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العافون ساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمعتنم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم buntab juróom ñaareel ci al burda di wax ci al isra wal mi'raj rañaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci mu'jizaat ya kéemtaan ya teraanga yi yàlla terale yonent bi rañaane ko guddi jëlee ko màkk yóbbu baytul maqdis yéegalee ko baytul maqdis ca asamaan ya ba fa soob yàlla loolu moo tudd al isra wal mi'raj baatu rañaan ci wolof li ñu firi mooy dox guddi isra gi mooy jógee màkk dem baytul maqdis ci benn guddi loolu kéemtaan gu rëy ndax diggante màkk ak baytul maqdis ci jamono jooja doxob weer la woon wala lu ko ëpp mi'raj gi nag mooy yéeg gi ci asamaan bu seyri woo yonent bi ne ko yaa xayra man yow mi gën képp koo xam ne yammama jublu na alaafuuna xaaraankat yi saaxatoo ab ëttam xayru afalu tafdil la li fi nekkoon mooy ayar comme ni ngay waxee ajmal wala akram wala aqal wala aksar atwal aqsar ila axira di baat bu ñuy soxla di ko jëfandikoo li bari moo tax ñu woyofal ko mu des xayr nga xamee ko noonu kon yow mi gën képp koo xam ne yammama jublu na alaafuuna xaaraankat yi way xaaraan yaa ngay jublu saaxatoo cib ëttam moo xam bañ jógee saxyan ci dox la dañuy dox ak tànk wala dañoo war moo tax mu ne wa fawqa mutuunil ay noqi ak ca kaw ganaawi naaga ya naaga yi mooy gëlëm yu jigéen yi ay noq jamu la ci naaqatun ar rusumi yedi way temp mooy di dox dox bu teey gëlëm ab doxam lu bari du yàkkamti waaye mën naa dox lu yàgg nag mu ne yonent bi yow mi nga xam ne képp ku xaaraankat yi jublu ab ëttam rek yow yaa gën kooka moo tax kuy xaaraan rek jublu sab ëtt gën ci moom kii bëgg yàlla soobu yoonu yàlla di xeeñtu di roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi wala mu soobu ci di baril julli ci yonent bi wala muy ñaan ci barkeb yonent bi loola mooy la gën ci moom moo tax mu ne ko yaa gën képp koo xam ne rek way xaaraan yaa ngi jublu ëttam moo xam ñi jóg di dox ak seen tànk ak ñi jóg war ci kaw gannaaw yi gëlëm yi waman yow mi nga xam ne huwa moom al ayatul kubra mooy kéemtaan bi gën a rëy kubra it akbar jigéenal ga mooy kubra asgar sughra a'zam uzma al kubra bi gën a rëy li mu'tabirin ñeel aji xalam kuy xalaat ak di waaru mooy mu'tabir aji xalam alquran diglu na ko ci fa'tabiru ay yoon xalam leen waaru leen xalaat leen yow mi nga xam ne képp ku am xel di xalaat xam na ne yaay kéemtaan bi gën a rëy wa man yow mi nga xam ne huwa moom an ni'matul uzma mooy xéwal gi gën a màgg li mu'tani mi ñeel aji màng sarayta rañaan ci wolof mooy dox guddi min xaramin bàyyi ko xaram màkk laylan ci guddi ilaa xaramin jëm ci beneen xaram al baytul muqaddas baytul maqdisi wala al baytul muqaddas kama sara comme nim rañaane al badru weer wi fii daajin ci aji kukku min az-zulami ca lëndëm ya subhaana alladi asra bi abdihi laylam min al masjid al xaraami kon sarayta min xaramin ila al masjid al aqsa doonte masjidul aqsa nekkul xaram comme ni Makka ak Madina nekkee xaram
waaye barab bu màgg la buñ wormal la, mooy ñetteelu barab bi gën ci kaw suuf gannaaw Makka ak Madina, mooy saalisul xaramayni sharifayn. waaye nag nekkul xaram dafa am ay attey boppam. boo duggee ca xaram ja ca Makka dañ lay tere dog fa garab, dañ lay tere ray fa benn rëbbu, boo fa defee lu bon da ngay yokk sa bàkkaar ila axira. rañaan nga guddi bàyyee koo Makka dem baytul maqdis, mu nirale ko guddi gu lëndëm al badru mooy weer wu mat wi, weer wi leer naññi, weer wi ba mu tollee ci guddeelu fukk ak ñett, fukk ak ñeent, fukk ak juróom day mat leer naññi, boobu moo tudd badru. waaw guddi gu lëndëm googu bu weer wi badru feeñee leer naññi daw ci kaw asamaan na muy féetee àdduna yépp di ko gis, nee nag sag rañaan noonu la leeree kama saral badru fii daajin ci aji kukk lu lëndëm lool mina zulami ci lëndëm ya. waaw rañaan gi yonentu bee ko nettali boppam, alxuraan it wàcc na ci. yàlla wax ci sa suratul isra, wax ci sa suratul najmi, yonentu xëy na yàlla rañaane na ma biig, wax fi mu jaar ak la ca xew. borom tawfiix ya gëm ko, weddikat ya gën a weddi, ña doon sikki sàkk sax far weddi. wa bitta fanaan nga tarqaa di yéeg, baata yabiitu, bittu mooy fanaan naa, bit naa, anta bitta, bitti, bittuma, bittum, bittuna. wa bitta fanaan nga tarqaa di yéeg, ila an nilta ba am nga manzilatan wàccuwaay, am nga fa yàlla wàccuwaay bu kawe buñ la mënta wax nu mu toll, moo tax ñu nakkiral ko. wàccuwaay ba mooy lan? min qaabi qawsayni, ci xalaak ñaari xocc ya, xoccug ñaari xale ya, xalaak ñaari xocc ya, xoccug ñaari xale ya mooy cosaan. min qawsi qaabayni, waaye dafa am lu ñu tuddee qalbu da nga ko jàng ci balaaxa insha allah. fa kaana qaaba qawsayni aw adna, wala sax lu ko gën a jege la yàlla wax. fa awxa ila abdihi ma awxa, yàlla wax yu jaamam bi lam ko wax yu, loo xam ne jaarut sax ci jibril, diggante moog yonent bi rek. moo tax Sëñ Tuubaa ca jazbul qulub doon junju loolu ne maqaamaatu xayril xalqi, maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayabatun mooy luñ fàddul la, kumpa la ci kudul boromam. boo ko weddee fal taqra an surata najmi, jàngil suratu najmi. muy wàccuwaay boo xam ne lam tudrak defu ko jot. yonent yàlla Muhammad fi mu yegg kenn mënut faa yegg, moom la ko yàlla jagleel. walam turam defu ko sàkku, kenn ko am xel du ko xalaata sàkku. bokk na ci kéemtaani rañaan ga, xikma rañaan gi, alquran wax na ko li nuriyahu min ayatina, ngir ñu wan ko sunuy kéemtaan. bokk na ci kéemtaan yi ba mu demee baytu maqdis fekk fa yonentu yàlla yi ñu sàppe ci ginnaawam, mu jiite leen julli. ba mu yéeg ci asamaan si it buntu asamaan ba mu dem fekk na fay yonentu wax ak ñoom jàll. moo tax mu ne ko waqaddamat ka jiital na la jamiul ambiya yi, mboolem yonentu ya, biha ci wàccuwaay boobu, mboolem ñu solooña wa rusli ak yonentu ya. nabi yoog rasul bu ci beru rek, buñ ne allahumma salli ala nabi, wala ñu ne nabiyullahi fulaan, li mu firi mooy yonentu yàlla. buñ ne rasulullahi kadalika, bu ci beru day yóbbaale maanaam moroom ki, waaye buñ àndee ñoom ñaar nag bu ci ne jël maanaam. nabi yi di firi kuñ soloo ki, rasul wala mursal di firi kuñ yónni ki. dafa am ci baati arab yi baat yoo xam ne loolu mooy seen mbir. ida ijtamaa tafarraqa wa ida tafarraqa ijtamaa, fuñ daje rek tàqalikoo, fuñ tàqalikoo daje. xam nga li ma wax de waaw, loolu mooy lan? baat yoo xam ne buñ dajee dañuy tàqalikoo mooy lan? buñ dajee bu ci ne day jël maanaam yem ca, waaye bu ca wéet nga xam dañoo tàqalikoo wéet na, day yóbbaale maanaam moroom ka. loolu bokk na ci iman, islam, wala sax dolli ca ihsaan, muy ñetti baat. waaw buñ ne islam rek mooy nit ki mi ngi diine ji nga xam ne am na iman, am na islam, am na ihsaan. ñoom muslim la, yaani mu'min la, muhsin la.
waaye bu ñu àndee nag ñu ne mu'min muslim muhsin wala ñu ne iman islam ihsan bu ci ne iman day firi gëm rek yem ci, islam di firi wéyal santaane yàlla, ihsan di firi rafetal, te bu ca beru moom dong yóbbaale maxnaay moroom ka. loolu moo xew ci nabi yoog rasul fii nag dafay ni ñaar yëpp wa xaddamat ka jamiul anbiya mboolem ñu solooña biha wa rusli ak mboolem ñu yónni ña taqdima maxdumin jiitalu ku ñuy liggéeyal ala qadami ca surga ya. qadam jam'u la ca qaadim, maxdum mooy patron ba ñuy liggéeyal na ko ay surgaam di jiitalee noonu la yonent yàlla yëpp jiitalee. wa ante yow taxtariqu da nga xotti asabaa juróom-ñaari asamaan ya atibaaqa ya di ay déele yu toftaloo ya bihim ak yonantu ya fii mawkibin ci ab karawaan. kunta nekk nga fii ci biir karawaan bi saaxibal alami di borom drapeau bi, yaay ka ca gën a ràññeeku, yaay kilifa ga, mel ni ka yor drapeau ba yëkkati ko ca mbooloo ma moom ngay njëkk gis, mooy gën a ràññeeku, mooy gën a fes. nee na yéeg nga xatta ida lam tada ba bàyyiwoo sha'wan lef li mustabiqin ñel aji rawante, ku doon jéem a rawante yow baaloo ko am lef mi na dunu wi ci jege. wala marqan du caagéene yéego waaye li mustanimi ñel aji yëkkatiku, ku doon yëkkatiku it baaloo ko sa kanam benn espace boo xam ne mën na faa jaar ba jiitu la. moo tax mu ne ko xafatta suufeel nga kulla maqaamin bépp maqaam bu yàlla di jox ab jaam rek kawe nga ko, ma nga ca si sa suuf, nekk nga mudaaf maqaam ma nekk mudaaf ilay. moo tax mu ne ko xafatta suufeel nga kulla maqaamin bil idaafati ci daaf is ba nga xamee ne nuudiite woyof na la bi rafet ci yëkkati, bala yàlla wooye yëkkati la misal mufradi nga mel ni kenn ku amul morom, al alami ku siiw ku ñëpp xam. is ba nga xamee ne nuudiite maanaam da ngaa doon munaada mufrad alam, munaada mufrad alam atteem mooy lan, dañ koy binaa ca lam war a rafaaye. moo tax mu ne is nuudiite bi raf, waaw munaada mufrad alam doo wax ne dañ koy rafaa. waaw bu doon muhammad masalan yaa muhammadu mabniyu ala dammi, ndax mufrad mi damm lay rafaaye. waaye bu doon muhammadaani yaa muhammadaani mabniyu ala al alifi, ndax musanna la alif lay rafaaye. bu doon muhammaduna mabniyun ala al waaw, ndax jamu muskar saalim la waaw lay doon rafaaye. is nuudiita bi raf'i misla al mufrad al alami kayma tafuuza, ngir naga tuufu am bi waslin ci jokk ay mustatirin bi waslin mustatirin ay mustatirin bu mu cig nëbbu anil uyuni walis bët yi, wasirin ak secret muktatimin ay muktatimi bu mu cig nëbbu, bu mu ci aji nëbbu. waaw maanaam jokkoo ak yàlla jokkoo goo xam ne sa digg ak yàlla rek la, kumpa la, sutura la ci kudul yow, sutura la ci bët yi, lu nëbbu la gépp ak nëbbu. fa xusta làq nga kulla faqaarin bépp ndam, lépp lu nit mën a ndamoo muy lu dëggu lu ñu war a ndamoo yàlla jox na la ko. kon fa xusta làq nga kulla faqaarin xayra mushtarakin doo ku ñu bokkoo ko ak kenn. wa justa jéggi nga min jaasa jéggi na kulla maqaamin, te fa nga ko doon jéggee keneen nekku fa di boo ante yow ndax kenn yeggu fa, xayra muslaami doo ku ñu boo anteel. wala neexoon fa xusta kulla faqaarin xayra mushtarikin doo aji bokku, wa justa jéggi nga kulla maqaamin xayra musdaximi doo aji boo ante muy ismul faa'il, wala neex it bàyyi ko ci ismu maf'ul bi. dégg nga de mu ne ko wajalla màgg na miqdaaru ma kem la nga xam ne wulliita faleef na la ko min rotabin ci ay daraja yi la yàlla fal ak a màgg. wa azza tëna idraaku ma jot la nga xam ne uliita méngileef na la ko min ni'ami ci ay xéewal yi la yàlla jox keneen jot ko loolu lu tëla. kon bushra lana maxshara al islaami inna lana min al inaayati ruknan gayra munhadimi lamma daa allahu daacina li taatihi bi akrami rusli kunna akrama al umami. bushra mbégte lana ñeel nañu ñun ñan maxshara al islaam ñun mbooloom l'islam, maanaam mbégte mi aqusu maa ngi koy jagleel maxshara al islaami,
ma inna lana naka ñeel nañu min al inaayati ci jagle ruknan ponk boo xam ne xayra munhadimi du aji mabbu yàlla jagleel nañu ponk boo xam dara du ko dindi inna gi ruknan mooy nekk xabaram jaara majrur jiitu ruknan mooy ismam jaara majrur jiitu xabar la xabar bu ñu jiital la inna fi dhalika la ibratan inna ladayna ankaalan moo tax inna ak mbokkam yooyu bu ca jaar ak majrur wala zarfu sësee rek ñaare jaar ak majrur jooja moo doo waroon doon xabar ba ñu jiital ko ismu baa ngi ci kanam loolu nag ñu bari dañ ciy juum buñ la ko maas woon yow mën naa am nga maas inna lana min al inaayati ruknun jàpp ne xabaru inna la te ismu inna la daa mujj rek dégg nga de lamma daa ba woowee allahu yàlla daa'ina aji woo sunu ki ñu woo li taati yi jëm ci topp yàlla mooy yonent yàlla muhammad daa'i ismun manquus la boo xam ne maarifa la ndax dafa daaf damir waaw mooy maf'ul bihi lamma daa allahu daa'ina waaw way wee tax waaye kon la qiyaas woon mooy daa'iya na ismu manquus bu nasabee nasab bi day feeñ lamma daa allahu daa'ina aji woo sunu li taati jëm ci toppam sunu yonentu bi ko yàlla wooyee def ko bi akrami rusli muy ki gën a tedd ci yonentu ya nun xeetam kun naa lañ nekk akramal umami di gën gaa teddi xeet ya mawlaaye salli wa sallim daiman abadan ala xabibika xayril xalqi kullihimi